yéen mbokki jullit yi maa ngi leen nuyu bu baax tey nag mu amoon kàddu yu néew rek yu ñu bëggoon a baaxe askan wi la ca njëkk mooy lii xew almadi barki démb ba nit jëlee ca bakkanam ñu koy ñaanal suñ borom xaare ko àjjan ndax loolu rek lañ ko desel ba ca topp mooy mbir mi jaaxal ñu trop ndax dama jàpp ne ay ndaw ñoo xam ne kenn amagu ca 40 ans dem di jëfandikoo dorog ba nit jëlee ca bakkan yaakaar naa lu ko gën a rëy ci àddina amul ba ca topp moo di mbir mi may interpellé directement ministre de la justice ne ko ci lii ci la mën a amee way woo xam ne dootul fay ba faaw ci la mën a fayee tamit dootul tàkkati ba faaw ndax askan wi yëpp ñu ngi toog di seetaan ndax ba mu dalee commencé ba léegi dañ naan doomi borom alal rek ma yaakaar ne doomi borom alal moom wurta am njariñ ci république ndax république pour ñëpp la wurta xàmmee ka amul wurta xàmmee ka am bu fekkee république bu sérieux la ba ca des ñu gis yenn groupe de presse yoo xam ne dañ ci silencieux ci mbir mi bi mu commencé ba léegi la ca njëkk mooy groupe Futurs Médias te dara waralu ko lu doomi Youssou Ndour takk na doomi Ahmed Amar ma yaakaar na loolu moom yéen ñiy créé groupe de presse yi tey li ngeen doon diggaale ak askan wi lii bokk ci ndax ma gis mbir mi ba mu commencé ba léegi déggu Mamadou Mamed Ndiaye ngañ ci wax benn yoon groupe CFM mbir moo xam ne mboolem journal bu nekk Sénégal rek titre nga ko CFM gisuñu ko benn yoon boo xam ne yéy na ci yàppi ma yaakaar na tey ñeneen ñi luñ mas a def ci àddina tey luñ ci bëgg lu ñu leer rek TFM moo ñu koy leeral ak l'Observateur moo koy topp ba wax la lépp nam demee ak nam leere mbir mi moom li ciy seen yitte mooy fexe ba askan wi fàtte ko te lii yaakaar naa du loo xam ne askan wi war na koo fàtte ndax du caagi ne ña ko def rek waaye caagi ne tey doomi borom alal tey bu defee dara ci réew mi rek dafa war a génn lu ko neex def lu ko neex ñoom ñëpp kenn ku nekk boo demee ci boppam loolu la def ci boppam koo ci waxale da ñii de duñ fa def 2 mois duñ fa def 1 mois ak li ñu def garaawaale bi ni mu rëyee kon nag yaakaar naa justice bi lii war na cee jël leçon boo xam ne bu rëy la baatu askan wi nga xam ne nag jotewun ba mën a wax kenn ku nekk la naqari ma leen di leeral ne askan wi koo dem koo ci waxal ñaar rek daan la mbir mi du dem fenn te ñoom lañ def dafa rëy ndax dañoo bëtt yoon 3 yoon ba ci njëkk mooy yoon def laa digal ne la bu 20 heures jotatee bul génnati sa kër ñaaral ba mooy dorog bii ñu jëfandikoo yoon daf ko tere ndax li nga xam ne tey boo ko defee mën ngaa juum ba sëy ak sa waajur kon kooku yaakaar naa lu ko gën a rëy ci àdduna amul ndax ki koy def di ko def ba mën a tëtee boppam di ko def ba daanu di wàcc deret ba faatu yaakaar naa kooku mën naa def leneen lu bokkut ak loolu dit mën na koo def tamit génn dóor nit balu fetal mu dee man waxoon naa ko ci ginnaaw bi ñu ma koy laaj ci côté yooyu noonu waxoon naa ko te tey dinaa ko gën a dëggalaat kon nag mbir mii nañ ko teg ndax njëkkiwuñ ko fi ci ginnaaw mas na leen fee dal ba jigéen goo xam ne moo kii ñoo tollay at ci la jële bakkanam ma yaakaar ne tey réew mi ñii fa nekkoon ñëpp ñii amut alal di doomi baadool muy sama classe gi ak ñeneen ñoo leen gën éducation fopp ndax ñoom jomm nañoo jël yàmbaa sax waxuma la ak di fóon dorog ba ci jële leneen ak leneen te xale yu baree bari tamit ci ñoom lañ koy royee ndax ñoom xale yi jàpp nañ ne ñoom ay royuwaay leen te fekk duñu royuwaay doomi Ahmed Amar la ak doomi Baba Diaw doomi Massamba doomi Mademba tey la seen waajuree tey la nga war a tiitaroo dëgg yow miy jullit mooy boo juddee tey sa waajur teg la ci yoonu siraatal mustaqima nga jàng alquran xam sa faratay julli waaye nag ñoom ñee koo ci tariloo Faatiha ju àgg sax mënu koo tari kon kooku jàpp naa ne kenn waru leen a naw ci dara te kay koo xam ne jàpp nga ne toll nga foo xam ne tey boo jëfandikoo torog wala jëfandikoo leneen ak leneen nag doo ànd ak sago kooku jàpp naa du roy waay kon nañuy bàyyi doomi borom alal yi dañoo war a wax ne doomi baadoole yi ñoom ay baadoole lañ ndax lii ñu jëfi baadoole rek koy def loo xam ne tey mën na laa faat mën na laa def looloo warta def mën na laa reyloo nit mën na laa sëyloo sa waajur nga di ko def te kenn mënu la cee génne yaakaar naa loolu moom baadoole rek koy def kon nag la may mujjee te mooy li ma commencé ci samay wax mbir mi bu ñu ko fay fal 1 mois 5 jours rek ñu bàyyi leen
wala ñu tëdd fa 15 jours ñu bàyyi leen c'est pas normal. nit jàpp nañ ko ci 5000 francs mu tëdd ci kaso 2 at nit xuloog nit képp tëdd ci kaso 2 at nit jàpp nañ ko ci Cheikh Yamba tëj ko 1 at wala 2 at wala 3 at ñii nag def bi gën a pire nga xam ne tey li muy am bëriwut yoon teg nga xaddi la yoon teg dem di jëfandikoo dorog ba bakkan jóge ca benn mooy dorog ba fa mu jóge dañ ko topp ba xam ko ñu jël ay daan yu mat teg ko seen kaw ba ca topp mooy ñu nekkoon ci appartement bi kenn ku ne tëju sam néeg di jëfandikoo li ñuy tere ñoom ñëpp ba nit jële ca bakkan kon daal ñi ngi interprété directement par ministre de la justice ni ma ko waxee woon ne ko mbir mii mu jël ko au sérieux muy doomi Youssou Ndour ak doomi Baba Diaw ak mbokkum Youssou Ndour ak mbokkum Baba Diaw ak keneen ña ca nekk ñëpp ak doomi Julde moomu ca nekk ak ñoom ñëpp ku ca mën a nekk lu yoon wax nañ ko yoon teg sa kaw parce que ci leen mën a sauver peuple bi ñi ñàkk ak ñi amut ñi amut loxo bu jot seen xel mën a dal te xam ne yoon ñëpp la fi nekkal waaye nag kii am na alal rek su defee su defee lu mu mën a def ci àddina bi rek damaa war a tegg sama loxo loolu de yaakaar naa amul benn réew bu mu am ci àdduna bi amul parce que nag dañu toll foo xam ne tey fu demee ba ancien doomu président de la république dugg ci kaso maire de Dakar dugg ci kaso yaakaar naa kaso bi jombut kenn ci ñoom ñooñu fekkee loolu ñuy wax ba di ko tiitaru naan doomi borom alal ak doomi léew ak kii am na succès ak amut succès li ma jubli ci wax boobu mooy di jox leçon ministre de la justice ngir xam ne mbir mi daf ko war a jël au sérieux wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.